rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax te di leen ziar di indi beneen nettali rek muy xikma boo xam ne dana jariñ mbooleem jullit yëpp waaye jariñ mbooleem koo xam ne yaa ngi topp suñuy waxtaan. mbokk yi tey tomb bi ñu leen indil tey muy tomb ba am solo. dafa am seen soxna soo xam ne soxna su baax la su jullite am diine lool waaye yàlla subhaanahu wa taala dafa dogal mu am boroom kër boo xam ne ku sàggan la ci jaamu yàlla du julli. benn bis soxna si wax ci ba sonn munu ci dara mu dem kompaloo ak benn sëriñ waxtaan ak moom ne suuti soxna si dikkaat ci kër gi toog bi mu toogee jekk ba yàgg rek muy daanu ay rab di daanu lu ay rab borom kër bi jël ko yóbbu ko ci sëriñ boobu nga xam ne ca la soxna si demoon ngir mu ñaanal ko. bi soxna si demee sëriñ bi ne borom kër bi sa soxna si dey rab moo ko dugg rab daal moo ko jàpp. daan ne borom kër bi daan ne rab bi mënoo bàyyi soxna si nga dugg nga dem seeti keneen mu ne ko déedéet duma ko bàyyi. mu ne ko tee nga ko bàyyi mu ne ko duma ko bàyyi mu ne ko kon nu may def ba bàyyi ko. rab bi ne ko am kuy wax ak mel ni bu sëñ bi waxee daa am koo xam ne day tontu ci kàddu rab bi. rab bi daan ne ko duma ko bàyyi mu ne ko li tax doo ko bàyyi mu ne ko xanaa lenn daal mooy am su ma ko bàyyee damay dem dugg ci borom kër bi. mu ne ko léegi mënoo ko bàyyi complètement te amul benn condition looy wut ci borom kër bay dugg ci moom mu ne ko ndaxte borom kër bi day du julli. bi mu waxee lool nag borom kër gi daal di tiit di rap-rapi ànd ak ay jafe-jafe. mu ne ko te mënoo koo bàyyi ba ñu dugg ci borom kër bi mu ne ko déedéet moom daal mën na maa bàyyi soxna si waaye su ma ko bàyyee ci borom kër bi laa jëm damay dugg ci moom. mu ne ko borom kër bi bu dee julli nag mu ne ko waaw bu dee julli de du ma dugg ci moom waaye bu jullil ma dugg ci moom. mu ne ko léegi nu ñuy def kon mu ne ko xanaa kay damay dem ba ca wetu kër ga borom kër gi ma dëkk foofu su ma fa dëkkee bu yàlla dogalee muy julli du ma dugg waaye bi ma gisee ne julliwul rek ma daal di dugg ci moom. ñu daal di xaatimante loolu soxna si daan ne waaw borom kër bi sëriñ bi tam daan ne waaw. bi yàlla dogalee nag ñu dem soxna si tàmbalee wér bi ñu àggee ni tuuti waxtu julli jot nga gis borom kër bi daal di jóg dem jàpp julli fonk waxtu yi lool. ñu dem ay fan borom sëriñ bi daal di woo soxna si ne ko an sa borom kër bi nu mu def mbaa mi ngi julli mu ne ko waaw mi ngi julli bu baax moom kay sax caabi jàkka ji moom moo ko yor warkalla mu ne ko caabi jàkka ji moom moo ko yor. mbokk yi xista boobu liñ ci mën a jànge bari na. liñ ci mën a jànge mooy soxna su baax su am diine su am lislaam day digal boroom këram muy jaamu yàlla. war na cee sonn lool ci di ko ci soññ waaye war naa soññ lool ci di ci waxtaan ak moom ak di ci diisoo ak moom. war naa sonn lool ci bu amee sëriñ soxna si dem ci moom di waxtaan ak moom ngir boroom këram bi tàmbali di julli ndax ñu baree bari dañoo sàggane julli. gis na ci jànge tamit ne nit ñi ragaluñ yàlla waaye jaamub yàlla lan ragal. comme jinne ji nee na ko boo jullu dinaa dugg ci yow mu farlu lool ci julli ngir jinne ji di dugg ci moom. soxna su baax day digal boroom këram àggoon nañ ci ba soxna yu baax yi daanañ digal seen boroom kër buñ musaana solo ba génn di liggéey dañ naa ko nanga fexe ba loo fi indi na lew ndax ñun bëgg nañ lépp loo ñuy dundale mu nekk loo xam ne lu lew la. kon mbokk yi bu ngeen ànd na ngeen ànd ak soxna su am diine soxna su baax soxna su nungoo jaamu yàlla waaye su nungoo sonne boroom këram ngir mu topp yàlla subhaanahu wa taala
ndax jaamu yàlla rek moo fi am. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Sidil Muxtaar.